أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وصلى الله وسلم على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم kii ñu dellu si waat ci suñu daara di nafar sunu qasida maam Seydi Ahmad Tijaani Si xafidahullah wa radiya anhu wa atala fi nafaxaatihi wa amdaadihi wa adaamaha. ñu nekkoon ci fi muy waxee ni teggin mooy cuub jukko te am na ci teggin yi yoo xam ne nag yonent bi ko joxañal boppam te yonent bi kenn du moom ndax mooy njiitu yonent yi moom la yàlla tànn ci seen biir def ci moom lu jar mu wëlbatiku di ko tagg fan nag mu ne bi sidrati muntahan wa dilaali mawan ra'a anna al-qariba huwa al-gharib. bi sidrati muntahan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu demee ba ca sidratul muntaha wa dilaali mawan ak keppaari jannatul mawa ba mu rañaanee ba egg foofu nga xam ni sidratul muntaha mooy terminus mbindeef yi daawuñu mënuñu ko romb mu jógee fa dem visite ci aljanna inda sidratil muntaha indaha jannatul mawa iz yaxsha sidrata ma yaxsha ma zaagal basar wa ma taxa. loolu lay junj mu ne ba mu eggee ci sidratul muntaha nag jaar ci keppaari aljannal mawa yi ra'a la gisee moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam anna al qariba ni ki gën a jege yàlla huwa al garibu mooy ki gën a tumuranke. yàlla daal loo koy gën a jege di gën a gis lu la yéem ngay tumuranke ci kéem anam yi waaye looy gën a tumuranke ci àdduna di gën a jege yàlla. donc mu nekk benn cercle boo xam ne da nga ciy wër rek waaw li lay feebarloo moo lay wérloo. waaw yonent bi daal bi mu eggee sidratul muntaha def visite ci aljanna keroog la am lu ko wuus ni ki gën a jege yàlla mooy ki gën a tumuranke. loo ko gën a ñaari yoon loo ko gën a jege di gën a tumuranke waaye ku gën a nangoo tumuranke ci leneen di gën a jege yàlla subhaanahu wa taala. mu ne wa fi basari rasuli sanan li xaybin wa fiihi min assana alanan durubu. wa fi basari rasuli nekk na ci gisug yonent bi keroog sanan leer li xaybin ñeel xayb. keroog bisu yonent bëtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeru xaybu la amee woon. waaw leeru xaybu moo doon niital yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci béréb boobu. wa fii nekk na ci bëtu yonent bi gisu yonent bi tamit keroog mina sana ci leer ci yëkkatiku alanan ci lu wér duruubu ay xeet. wa fii nekk na ci gisu yonent bi keroog ci bërëb yooya alanan ci lu wér duruubun ay xeet mina sana ci yëkkatiku. keroog daal yonent bi gis na ci xeeti grade yu ñu ko tappal ak ay maqaamaat yu muy gis yoo xam ne façon lay wuute. donc bëtu xaybu la doon xoolee keroog mooy gis na lu kenn mësul gis te kenn dootu ko gis waaye tamit yegg na accéder na ci niveau boo xam ne kenn mësu fa yegg te kenn dootu fa yegg dimension yu bari te wuute. mu ne jalaalallahi min sharafin li abdin gada sharafan yuhaabu liman yusibu. jalaalallahi maa ngi tudd màggu yàlla gi min sharafin ndax teral
gu mu teral li abdin ñeel jaam boo xam ni gada mujj na sharafan di teddanga yu thaabu boo xam ni dees na ci maye yool def na ko jox yool li kulli man yusibu ñeel képp kuy sàkku yool. waaw mu ne eskay maa yéemu ci yàlla mi nga xam ni moo jël jaamam bi teral ko ba mujj jaam bi doon teraanga boo xam ni kuy wut tuyaaba rek ci moom ngay jaratul sax nga yegg ci yàlla waaye teraanga yi mu jox jaamam bi di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek mën nga ci jaaree ba loo bëgg ci tuyaaba am ko loo bëgg ci yool am ko. mu ne kon nag maa yéem borom bi nga xam ni moo jaarale yonent bi ci sidratul muntaha ba ci basaru rasul mu gis sanan ak sana. yonent boobu xamoo ko xanaa wa ajmalu man yuxaatabu dimna waxyin walawla al waxyu saytarati zunub. yonent boobu ajmalu man moo gën a taaru ci koo xam ne yuxaatabu def na wax ak moom dimna waxyin ci biir waxyu. waaw mooy ki gën a taaru ci ku ñuy waxal ci waxyu. képp koo xam ne waxyu daan na wàcc ci yow rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo la gën a jekk comportement bi muy recevoir waxyu. mu ne walawlal waxyu nag bu dul woon nag waxyu gi jóge ci asamaan di ñëw ci yonent bi saytarati kon dana not az-zunubu bàkkaar yi kon ñun ñëpp ñu lab ci bàkkaar yi ndax bàkkaar yi dinañu dominer. waaye nag waxyu moo ñëw di ñu gàgganti te waxyu googu di ñëw di ñu gàgganti ñi mu daan wàcc ci ñoom muy yonent yi alayhi salaam ki ci gënoon na jekk nu mu koy recevoir gën cee taaru mooy yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. foog naa mën nañoo tënkaat foofu rek li mu wax ne ca sidratul muntaha ak jannatul ma'wa la yonent bi xamee ni yàlla ku ko gën a jege rek yaa gën a tumuranke waaye ku gën a tumuranke tamit yaa gën a sës ci moom. mu ne moo tax ba mu eggee sidratul muntaha bëtam tegu na bëtam leeru xëy bu niital na ko mu gis lu kenn mësul gis. waaye tamit yëkkati nañ ko ci ay xeeti garaat yu wuute yoo xam ni kenn mësu faa yegg. mu ne nag kon ka ko jar rek moo ko jar ka ko man moo ko man mooy yàlla subhanahu wa taala moom mi fexe ba jël ab jaamam teral ko ba ku teddati ci moom nga jaaree pour tedd ndax mooy ki gën a taaru ci ñi recevoir waxyu te waxyu rek moo tere nit ñi lab ci bàkkaar ndax mooy li jógee ci asamaan di gàgganti mbindeef yi taxaw foofu wasalaam.